suuratu tiin garabu gang bi بسم الله الرحمن الرحيم ci turu yàlla yërëmaakoon bi jaglewaakoon bi والتين والزيتون ci garabu gang bi ak garabu oliw bi وطور سينين ak ci tundu siiniin وهذا البلد الأمين ak ci réew mu wóor mi Makka لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم bind nanu nit ki ci gën gaa rafeti anam ثم رددناه أسفل سافلين topp nu delloo ko mu gëna suufe ñu suufe ñi إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون ba mu des ñi nga xam ne gëm nañu tey jëf yiw yi ñoom nag ñeel na leen yool kudul dog فما يكذبك بعد بالدين lan moo la weddiloo gannaaw loolu ci pey gi أليس الله بأحكم الحاكمين ndax yàlla nekkul ki dàq attekat yi